bismillah barke borom Touba lii ab soññee la gu jëm ci waajtaayu màggaluk Serigne Touba gi nu dëgmal ak xam nan lan war a nekk biir Touba cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru xaadim xamul po te doomam yooyu miinuñu po kon soo bëggee fo soril Tuuba soril Daaru man bala ma mer ñu naa Cheikh Abdou lii du ko man ngir loolu yàgg na fi ñoo réere xëru buur yàlla kum taxawal daf lay abal ci turam xaddiiru xëru ak nasiiru njabaaru seetal ki xëy génne mbal gayndeg njëloor ga mu dem ànd ak kuteem ya di wéy jëm penku ngir waaru mu sañ ci njëndi la tey Tuuba gi kenn du la wax ni mel ne gis nga ko war nga waaru sooy waaru seetal Tuuba bak pexeem dooleem ku leen nasaxal bañ mujj seet wecc fii kii rek ka doy waaru kuy dàq gaynde ba max nasraan mu génn mu nërmeel doomi soxna mu nangoora mu zawaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru bàyyil sabar bàyyi tux dem yéeg bëloot bu ko def ngir loolu jékkul fi Tuuba Mbàkke ak Daaru feccak dorok marias ak geesu lii rafetul ci ab murit waxuma kuy donni ak Daaru tuxkat bëggul kafe ab naankat bëggul liminaat ab kartekat du xalaat xëy jàngaw saaru xasida kuy dem yee daf koy fàtte kuy marias doo gis mu yor kurusam ngir werd doo waaru waajuy bëloot du ne waxtu julli jot na xalaatul jàpp yow mi ragal tàngoor wa bul jaaru xéewal gi Cheikh Bamba def Tuuba bu leen ko foye mayam yi buñ ko moyee buur yàlla sa taaru xéewal gi Cheikh Bamba def Tuuba bu leen ko foye mayam yi buñ ko moyee buur yàlla sa taaru kuy tama ak kuy sabar kuy fecc naafila dañ koy fàtte duñ déglu kuy jàng ak ña koy baaru xaadim ki daw po ba gental néegi Mbàkke Kajoor xëy bàyyi Mbàkke Bawal fekki salaam daaru
Daaru Salaam ci arab mooy jàmm gën ci wolof mu bàyyi foofaati dem fekki manaan daaru ñuy wax mu jallati wey Tuuba di daw lu warul nan bàyyi mooy suñ bëggee ànd ak borom daaru xaadim fawul fulul kuy mooy du def lu ko saf doomam yi moom rekk lañu roy wattu leen naaro ku miinu loon yooyu war nga sant waajala yar ngir yar yu yees dafa saf jéggal nu xafaaro ya rabbi salli wasallim li nabi tamay Cheikh Abdou Ndam ci setal Tuubaak yeneen daaro amin amin yéen mbooloo mi mépp ne leen amin ndax nu dajeek sa taaru xafaaru amin amin yéen mbooloo mi mépp ne leen amin ndax nu dajeek sa taaru xafaaru allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamd bismillah barke borom Tuuba xasida gu jëm ci demuk sëriñ bi ak màggalu ko xasriina muharram Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Mustafa fasoo mottali mbooleem dénk ya Jurbel la Bamba laxasoo mbër yépp dal di jaxasoo keroog la Mustafa fasoo mottali mbooleem dénk ya wam seesi tax na ñépp wéet sa dem gi tax na ñépp tiit budul ko na kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya borom Tuuba wam seesi tax na ñépp wéet sa dem gi Mbàkke tax na ñépp tiit budul ko na kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya déglul ma wax la ak demam ak mag ñeete way mbiram waajal ko def ko ca këram keroog te faatuñ waxtu ya guddi gàllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ci Tamxarit wam seesi tabbi na nawet murid ya xuus ca deq ya la xew keroog fa Njurbel tax na nu fàtte Karbala ngir kanu daab karal bala fadduna tàggook soppe ya yaari muhammadoom ya woon xejjam ya ñoo ko waajaloon at dëgëni ma ñépp miin tànd xiraw na gàdd ya Cheikh Xari Jang ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yiteem jëm rëy na mës la diig ca yàlla gaaw yu sàmm xoqal bu gaaw maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ni wooy demam gi tax na ruuy gooy fuñ jeeti raasi xonte borom Tuuba sa dem gi tax na ruuy gooy fuñ jeeti raasi xonte ñu dal di gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la am di wuutu baay ta moo yebal way gunge Bamba ko lu cib jataay dénku ko naa ko rikk waay bis booba Tuuba la luhaay bum tee ma dem ca njëndi Cheikh Moustapha Mbacké bis booba Tuuba la luhaay bum tee ma dem ca njëndi yéen ko fa yéen bu rëy te diis looloo waral bis bam ne diis Cheikh Moustapha dikk ne soos muñ ba defal ko dénk la daam ajoon ci ak ñëwam Tuuba mëne su ko xalam am di defal ko ak bëggam màggal gi loolaa yille keroog la Moustapha yabal juróom góor ñu dal ko jël
ceew defiin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna faati ma dumam moom la ñebal mu andi daa marje xet ca àll ya ànd ak Muhammadul Amin ak tàndeexi cey wooyoon sëriñ Maxtaar si laang ca woon Cheikh Xari Jang caan buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sow kër ga daal fa lañu jaar ma ne ko faal yaa yàgg dégg junj ya watab sëriñ ba lépp bëriir du siise jiitu dib se feer dalaay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ te taalun lamp ya bileb se feer yegul tinul murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla bileb se feer yegul tinul murid yi ñoo ko naxasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yi yàlla Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak Ceerno ak Gédé Imaam ni leen nañ ñépp seeru daam mag ñépp ñal gu guddi ya Cheikh Abdoulahi Diop taxaw Cheikh Mamurum Njaxate ñëw ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ni laxdu ya Cheikh Mbàkke Buso jóg taxaw jullee ko sàppe ya selaw te feeñalun fa jëfi ndaw rëtul ba sànku sunna ya ba musalmalee la dal di buur wàcc ca pax ma mel ni weer Cheikh Mat Lamin Gay dem ca biir Cheikh moo dundum besang ya yaari Muhammad doom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di màggal gi nga xam ne nii ñu ngi ko tuddee sant bernde jaamu yàlla màggal gi nag dafa yaatu ku nekk fu mu koy defee ñu nag yàlla suñu borom subhaanahu wa taala daf ñuy xewaleel ñu ñëwee ko ci buntu Serigne Khadim Niang fii ci Touba Kër Niang Serigne Khadim Niang ibnu soxna Amisia bintu Khadim Rasoul Serigne Khadim moom Niang moom waajam la ñu nekk tey nag ñiy jàkkaarloog benn jàmbaar joo xam ne macha allah liggéeykat la bu mag bu bëgg liggéeyal lu baax nekk si waañ bi nekk jëruñu waañ bi tey ni muy soxna Amina Sow moom lañ jàkkaarloo nii tey bëgg koo jox mu yeggali yenn kàddu kon mbokk yi soxna Amina ñu ngi lay nuyu di la ziar mbokki Sénégal mbokki réew mi mbokki bitim réew ñëpp a ngi seetaan te ñu ngi fii si waañu kër sëñ Khadim Niang nga ànd ak liggéey bi soxna Mbène Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ñu nekk fii si waañam tey gars yi seet si la woon la di la nuyu tey loolu askan wi yaay Amina Sow. asalaamaaleykum xanaa di gën a santante yàlla rek julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte ci bés bi ñun dafay benn bés bu ñu am ci àdduna man de damay faral di wax awma benn bés awma événement awma ngénte awma céet màggalu Tuuba laay am mooy jàppal daal man jàppal ma màggalu Tuuba mooy sama mbégte mooy sama bés mooy sama lépp waaw buñ ko jeexalee tey laay tàmbaliwaat jëm màggalu déwén si kattanu borom bi incha allah rabbi di am mbégte lool nag ci ñëw ci waañu Alaaji Khadim Niang bi di ko bokk ak soxna Mbène Mbacke ndax ñëw si waañ nekk fa bokk kook doomu sëñ Fallou Mbacke loolu ku mu bëggalul dootoo békk boo rosee mu rosi boo wëlbatee mu wëlbati boo yekkee mu sedd jox nit ñi lekk yaakaar naa loolu moom ku mu bëggalul rek dootoo békk ñun nag gis ñu leneen lu dul loolu waaw sant bu baax a baax Alaaji Khadim Niang mi nga xam ne gannaaw yàlla ak yànnante bi mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ak soxnaam su baax seedi soxna Mbène Mbacke nga xam ne ci yoon rek la ñuy teg bu ñu bëggee jàdd raay sax mu ne déet du nii jaare leen nii buñ ko xamee ba tey nag mbégte rek ak contentement ak nag avancement at biñ tàmbalee biñ fiy ñëw yaakaar naa ne ku nekk gisoon nañu xamoon nañu te it ku nekk gis nañu xam nañ te xam nañ ne ëllëg fa gën a fa kawe foofu la ñuy jëm
lépp nag ci seen barke la ak barke borom bés bi kuy yaakaar rek yaakaaral ku baax kuy xam-xamal ku baax kuy bëgg-bëggal ku baax sant nañ bu baax a baax bokk sant mbokk taalibe yëpp nag ñetti fan a ngi nii kenn tëddul kenn nelawu kenn lekkul naa ñëpp a ngi ci waañ bi di def rek li taaral bés bi alhamdulilahi rabil alamin dara manqué wul it dara manqué wul kenn xiifut kenn maru fi waaw sant nañ bu baax a baax sant nañ bu baax di am mbégte doon ab taalibe nag di ñaan suñu borom bés bu nekk li ñuy ñaan suñu borom mooy dolli doon ab taalibe utuñu leneen xooluñu leneen bëgguñu leneen du doon ab taalibe suñu njaboot ak suñu ku ñu jegeek ku ñu sorek ku ñuy waxal ku ne daal loolu lañ lay wax waaw alhamdulilahi rabil alamin nag sant nañ lool si bés bi sant leen yéen tamit sant nañ leen bu baax a baax ndax bu dul woon yéen mënuñu dara ñun dem nañ ba doon ay mag léegi kenn mën a tuta yëkkati cin kenn mën a tuta teggi cin waaw lépp looy def rek alaaji Maamoor Fàllu Sëriñ Mbaar yéen rek la ñuy woow doon nag loolu tamit dañ ciy am njëkk ak di leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg waaw loolu la leen ñaanal fi ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg nañu ànd di liggéeyal Sëñ Touba ba keroog bu ñuy faatu ñu suul ñu dem ci wetu kër Sëñ Touba waaw Sëñ Touba teeruñu waaw loolu rek ñun lañ bëgguñu leneen utuñu leneen alhamdulilahi rabil alamin sant nañ bu baax. macha allah waaw yaa ngi kon mbokk yi ñu ngi sant bu baax kooku ñu ngi àndoon tey ba nekk ñu ngi fi Touba Kër Niang waañu Serigne Khadim Niang di ko liggéey rek ki doon wax ak yéen mooy soxna Amina Sow soxna Amina Sow jàmbaari soxna benn Mbàkke Fàllu moom la àndal doomu suñu Fàllu fi àndal di fi liggéey waaye soxna Amina tey ku la xam ñi la xam la xam nañ ne liggéeykat la macha allah ba noppi màggal gi itam tey ni nga ko rewee jëlee ko sa bopp téyel ko sa bopp macha allah di si ñaq di si ñuqi te luñ si seetlu mooy tey mënoon nga toog def leen ñi def waaye da nga toog ànd ko ñun ba noppi gën ñu si manti côté bu ne tey loo ñuy soññi mbokki taalibe yi yeneen yi nga xam ne dañuy màggal si ba noppi am nu ñuy toogee ak nu ko defee ak lu ñuy réewee mooy daanaka màggal gu siy jot mën nga fa am 1 mois wala ko ëpp di ko waajal su ñëwee su passé nañu ko kon loolu daal lu ñuy gën a soññi mbokki taalibe yi ak itam comme liggéey sëñ bi ban kii la am xam nga nit ki day nekk waaye pour li muy def du ko xam ak tàmbali bi ak escalier bi muy def ak objectif bi nga am ak fi mu jëm loolu lépp ñu ngi siy jaar di jéggalu nag question bu guddi bi nga gën si leeral gars yi. waaw mooy la ma la waxoon si njël benn wax ba rek ñun biñ fiy ñëw duñ dara takkuñu dara doonuñu dara doon lu tuuti waaye biñ fi ñëwee gis fi liñ fi gis xam ne lii lu dëgg la. dama lan ne si njël benn wax bi ñëw ci waañ boo xam ne danga fay fekk alaaji Xaadim Ñaŋ mi fekk fa soxna meen Mbàkke mais doomu sëñ Fàllu boo rusee mu rus boo yekkee mu yekk boo séddalee mu séddale bon loolu nag boo gisee lu mel noonu te nga bëgg lu baax ñun wutuñu leneen lu baax rek la ñuy wut dañoo gis ne ñooñu ay royukaay lañu nangu naa sonn si waañ bi lool nangu joxe alalam lool joxe dooleem bon nag loolu moom ku mu doonul exemple si yow rek dootoo amati exemple sëñ Touba tey li ko may li mu am nii toogul tëddul nelawul naanul dafa liggéeyal yàlla ak yonent bi ba yàlla ak yonent bi fayee ko lii bon nag bu fekkee dëgg la li ñuy wax ñun dañuy roy ci ab taalibe ñun ci ñooñu la ñu war a roy sëñ Touba fi mu jaar kenn mënu koo wax kenn du ko nettali tey la neex ñu naan ku nekk naan sëñ Touba waaye sëñ Touba fi mu jaar ku nekk xam na ne xaajaat ñun mënuñu faa jaar bon nag man mbokk taalibe yi may wax sama njaboot gépp loolu laa leen di wax kenn bu mu ñëw Touba ne damay toilette kenn bu mu ñëw Touba ne damay dem di sol ay yéreeg damay kii waa ñàkk jëriñu la ñu wax waaw sama borom kër gii boobu magam bu baax ji Moutala Sam moo ma ko daan wax mu ne ma sëñ Touba léppam day jaay loo ko lebal nag mu fay la ko man mii de man laa wax man xam nga nit booy xool bu xool fu sori da ngay xool fa man de fay na ma ba wis ma man daf maa fay ba wis ma moo tax képp koo xam ne déggal na ma jege na ma wala mu may seet loolu laay wax man de Touba gii du ma fi ñëw ba sol yére te màggal Touba kii mat na maa seede bu màggal gi di jege si bu ma ñëwee ba Touba su ma jegee Touba rek sama stress day jeex dama ko ne Alaaji Xaadim man sama stress jeex na man su ma duggee Touba sama xol day sedd taa fi ma nekk macha allah maa ngi sant borom bi bu baax a baax waaye xëy na nag
borom bi moo ma jage liggéey bi yeggaguma ci lii fi ma bëgg a yegg damay ñaan borom bi yàlla na ma fa yàlla yeggal barke borom màggal gii waaw loolu rek laay ñaan baaraam bi mu toll nii maa ngi fii nag bëgg naa fee yegg waaw ñaan naa ko sama borom yàlla nañu ko defal ñun ñëpp nag te ñu bokk ko ñun ñëpp nag. macha allah kon boog comme noonu la rek sëñ bi comme noonu la ko digle woon sax yoonu murid noonu lay doxee sëñ bi neen Touba li abdil muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin texe daal ñeel na murid bi nga xam ne dafa bëgg sëñ bi kese soo ko bëggee rek mun a texe ñeel na la soo rombee bëgg gi mu ne ne aw bi hubbi aw bi xidmatin wala nga koy liggéeyal yow rewel nga bëgg sëñ bi rek moom mun a texe ñeel na la wala rewel di ko liggéeyal rek texeel ñeel na la wala rewel yow di joxe addiya rek kon texeel ñeel na la te nag su yàlla dogalee nit ki ëmb si yooyu yëpp di ko def kon daal dañ koy ñaanal gudd fan ak wér ak fi mu bëgg xam mu yegg yàlla na ko yàlla mooy wéggee kattan ge ak fanu gudd ak man-man bi ba lépp mat ci barke Sëriñ Tuubaa ñu ànd koog moom nag te lépp it liggéey bi yàlla na ko sëriñ bi nangu yàlla na ko sëriñ bi nangu yàlla na ko sëriñ barke Sëriñ bi ñu ngi tudd bu baax nag di jégul bu baax si question yi dañoo xaw a tiit ak yéen ñi ñu kilifa la am na yow duñ ko mën a yegg macha allah ñi koy ñaan daal fanu gudd ànd ak wér te daal kon mbokk yi ñu goon fii si Touba Kër Niang si wàññi soxna Ami soxna Sëriñ Xaadim Niang moom bintu soxna Ami Cheikh bintu Xaadim Rasul foofu lañ nekkoon ñi àndoon seeg soxna Amina Sow soxna Amina mi nga xam ne nii mooy Baye Fall soxna Mbène Mbacke moom Sëriñ Fallou koo xam soxna Amina yaakaar naa xam nga Sëriñ Fallou koo xam soxna Amina Sëriñ Fallou itam koo xam soxna Mbène xam nga Amina kon daal ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla dëgëral taxawaay bi yal na yàlla barkeel njaboot bi yal na yàlla yokk sutura si yal na yàlla may sans doute daare barkeel si Ahmadou Bamba Xaadimu yal na yàlla may wér gi kattan gi ñu teewaat ko ay ati at te fu ñu bëgg yegg yal na yàlla may yeggal gi wér ak tal si barkeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sangu si Ahmadou Bamba Xaadimu ñu ngi tudd bu baax di jégalu bu baax si question yi jëf yal na yàlla defal musulaam ci seeni bis demam ga raw na mépp mbas yëngal na ruuyi xej ya alaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te indi wul sagoom bisab keroog mbër yéppaluum la xew xajul ci bopp ya alaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te indi wul sagoom bisab keroog mbër yéppaluum la xew xajul ca bopp Cheikh Abdoulou boo fa ndaam murit bu saadix la fa daam. asalaamaaleykum mbokk yi ba tey ñi continuer yéen fii si waañu Sëriñ Xaadim Niang ibnu soxna Ami Cheikh mu bintu Xaadim Rasul ñu àndoon ak soxna Mbène Mbacke moom Sëriñ Fallou te ñëwaat ci benn jàmbaaram boo xam ne nii ndeysaan bëggoon na barkelu ci ay kàddu fii si waañu mu nekk jàmbaar jógee fee sa Ndofane ñu koy wax Maam Jaara macha allah kon mbokk yi ñu présenté la ko Maam Jaara ñu barkelu si kàddu bi si màggal bi. waaw salaamaaleykum ñu ngi nuyoo di ziar ñëpp ziar mbokki taalibe yëpp di gërëm suñ ñaari waajur di sant yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm sama borom kër ak sama njaboot ndax boo tàggoo ñoo lay bàyyi nga mën a ñëw bëgg sëñ Touba lool moom it ma di ko ñaanal fan ak wér di ñaanal nag bàjjan soxna Mbène mi toog ak alaaji Xaadim Niang suñu sëriñ bu ñaaw boobu moom bu ñu waxee ma ne rafet na silwise na baax na silwise na màggal gi at bu jot rek nga ni biya dàq macha allah loolu nag borom a ko def sëñ Touba moo def lépp moo liggéey lépp doo ko dem dama ko dégg ci waxu sëñ Muntaxa mu ne li yàlla maye sëñ Touba xéewal daf cee bokk ñu xéewal da cee bokk te loolu muy lu leer lu ñëpp gis kon dañuy sant yàlla rek di gën a sant yàlla at bu jot rek ne màggal gi moo gën a neex dara duy manqué si suñu waañ bi ñu am nag lu jafe ndax doomi sëñ Fallou day ñëw toog ci waañ ñun ñëpp ñu toog macha allah ay taalibeem toog wër ko di photo ak moom di senab ak moom
amul benn problème ku oyof la su ko neexoon day toog néegam kilim bi du ko ëpp ñu ku ko soxla fekk ko foofu waaye day ñëw ci waañ bi toog xale yi wër ko mag ñi wër ko borom këram waxi noppi sëñ Xaadim Ñang kenn du moom it di ci gërëmaale nag Ami Sow taalibeem boobu di rakk ci Ami Gay ñoom ñaar wujjewuñ di yaay ci soxna Jaara mi nga xam ne moom moo dirigé mbana yi moo naan ma def leen lii wàññi leen def leen lii def leen lii soo limee daal da ngay manqué sax day am ñooy manqué ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kenn du ñoom dañoo ñëw ñoom pour jaayante ci bis ci xam nga sëñ Touba dañ ne noo ko laalee nga koy taxee am na ñoo xam ne sañsee leen di indi am na ñoo xam ne noos am na ñoo xam ne tëdd ci ay double ligne xam nga ñoom nag loolu andiwu leen dañuy ñëw rek jaayante si ñu ànd nag bokk bis bi te dara ñaawut waañu lépp rafet sant nañ bu baax a baax a baax di ñaanal suñu ñaari sëriñ yi yàlla yàggal leen fi te wér ba ci kanam a kanam di ci nuyu xadeek soxna Ami Seex Lo xale yëpp jaar nañ leen loolu laa ci amoon ci lu ma man nag maay bala mañ sa soxna Mbène Fallou bi lu ma ñeme ci àdduna tey ji rek moo tax ma ñeme ko barki sëriñ Fallou mu boole maag nag homme de tenue yi ñu naan douanier yi man ñooñu la ma sëñ Fallou jox damay toog ci seen bureau yi commandant yi colonel yi di ngoyaan ci seen biir bureau yi barki Cheikhul Khadim ñuy ree di ma teral te loolu leer na man ci jëmmam la ginnaaw samay ñaari waajur moom ñoom seen biir ku ci ne rek am na côté buñ ko defee man côté boobu la ma defal poste kër ay lu mu tar su ma fa yeggee soxla bu ma fa bëgg day sotti barki Serigne Fallou mu leer ma ne galas bàyyi Mbène la bàyyi soxna Mbène mee toog ñu ngi sant bu baax di ñaan yàlla teewaat màggal gi ay ati at kenn bañ a manqué. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu mbokki jullit yëpp waaye di sant yàlla di sant Serigne Touba Xaadim Rasul di sant Mame Cheikh Ibrahima Fall Lampo mi nga xamante ni moom moo ñu wanale Serigne bi waaye di sant suñu buntu si Serigne Touba Serigne Xaadim Ñang di ko ñaanal suñu borom bi yàggal ko fi lool doole ko gudd fan ak wér naal yeeg yéen yi nga xamante ni am na ko suñu borom bi matale ko lépp mu yeggali te yeggal sago ànd ak mbokki jullit mbokki taalibe yi waaye di santaat yàlla ngir fekk léegi nga xamante ni fekk leen nañu ko ci bés bi nga xamante ni moom mooy bésu Serigne Touba bi di 18 safar ndax kat yombul ci at mi àdduna nu mu tëddee ak jamono nu mu tëradee xamante ni kenn moomatul boppam kon si yàlla dogalee ñu fekkee ko war nañ kaa sant bu baax a baax a baax si fekk léegi nga xamante ni moom la ñu ko fekkle waaw di santaat tamit ngir ñëw gi nga xamante ni ñëw nañ ko ci dëkk bi sell bi ak niñ fi war a ñëwee ndax kat sant gi mooy waroon na mënoon nañ ñëw daf comme ñeneen ñi di solo ko summi wala nekk ci yeneen yoo xamante ni sëriñ bi diglewu ko waaye ni ñuy sant yàlla mooy ba ñëwee ci dëkk bi parce que ni summeeku ànd ak mbooloo mi ànd ak mbokki taalibe yi liggéey Sëriñ Tuubaa bi comme ni ko sëriñ bi diglee kon loolu mat naa sant nga xamante ni mënoon nañ ñëw nekk ci yeneen yi nga xamante ni sëriñ bi diglewu ko mais dañoo ñëw rek jël laxasaa yëpp dal di ko takk parce que ne nekk ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi kon looloo wax dëgg yàlla ku ko yàlla jagleel ku ne mat naa sant waaye di sant tamit soxna yi nga xamante ni ak Baye Fall yi nga xamante ni ñoom lañ fekk ci kër gi ñuy soxna jàmbaar di Baye Fall yoo xamante ni ñoom wax dëgg yàlla ñu jàmbaar lañ bëgg li ñuy def te am ci fulla ak fayda lool te duñ découragé ndax loolu kat mooy li nga xamante ni moom moo jafe nit ki sooy liggéey te yàlla rek tax ak ni nga koy liggéeyee kooku mën naa sant waaye nag sant gi yëpp dañ koy jël rek tegaat ko ci loxo sëriñ bi nga xamante ni moom moo woote mbir mi di borom mbir mi moom mi nga xamante ni moom mooy fay yal nañu yàlla fay Sëriñ Tuubaa fay ñu te ñu teewee ko déwén ak jàmm waaye di sant Sëriñ Fallu mi nga xamante ni tey moo fi suñu sëriñ si kër gi ndax wax dëgg yàlla jàmbaar la lool si liggéey Sëriñ Tuubaa bi jàmbaar la ci kër waajuram ndax mu ngi fay dox ñu ciy doxee doxin boo xamante ni wax dëgg yàlla ki ka ñaan mën naa ñaanal mën naa jàppale ngir taxawaay yi nga xamante ni ak taxaw nga xamante ni am na ko ci mbokki julli am ko ci mbokki taalibe kon loolo mën naa ñaanal te mën naa tamit sant kon ñu ngi ko siy sant bu baax di ko ci gërëm di ko ñaanal yàlla def ko magum barke ba naal yeeg yéen yi nga xamante ni am na ko ci kër gi am ko ci mbokki taalibe yëpp suñu borom bi defal ko kattan bu mu yeggalee te yeggaleeg sa waaye ànd ka mbokki julli te mbokki taalibe yëpp ñu ngi santaat baax daal bu baax a baax tey ñaan yàlla teewee ko déwén te kenn bañ a manqué waaye teewee ko ay xéwal yoo xamante ni kenn ku si nekk si ñun rek
li nga bëgg def ci kër gi rek suñu borom bi dina la ko matale ay xéwal yi nga xamante ni di nga ko ci def te yàlla mun na ko yàlla nañu ko yàlla boole defal ñun ñëpp rek barkeb Sëriñ Tuubaa xasida yi. kon mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah alhamdulilah alayhi wasaadin bi talaatil anbiyaa wa mursalin wa jaala ummatu xayra ummatin wa millatu xayra millatin wa salaatu wa salaam ala lasi irtaqa ala al buraqi sayyidina muhammadin ilal xalaqi bi ahsanil adaa fil axlaq mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di leen ndokkeel si bis bu tedd bi di màggal Touba 2025 tey nag mbokk yi ñiy seetaan fii si réew mi ak bitim réew ak si adduna bi yëpp te ñu ngoon fii si kër Serigne Khadim Niang ibnu soxna Ami Cheikh bintu Khadim Rasoul tey nag dañoo teewoon si soxna Mbenn Mbacke bintu El Hadj Mouhamadou Fadal Mbacke moom nga xam ne nii tey si waañu Serigne Khadim Niang ni li koy taxawoo ànd koog ñen moom lañ teewoon tey di teewlu ay kàddum di ko barkeloo si bis bi di ñaan yal na yàlla si borom bu yàggal ko fi te wéral ko ba mu naan liggéeyal yal na yàlla yëggali ko ba yëggali ko njortoom si barke Serigne Touba ñu ngi tub bu baax jégalu si kàddu yi kon ni ñuy def mbokk yi dañuy jox soxna si rek ñu barkeloo si kàddu yi bisimilah barke Serigne Fallou. salaamaaleykum wa rahmatulah. maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp nuyu ñëpp di tëj ñëw sàmm taxa du ko ñaan yàgg bu te wér di seebal baraka di teg Serigne Khadim Niang sama sëriñ sama lépp di ko siyaare bu baax ñu ngi ko ñaanal jàmm di leen ñaanal yéen ñëpp mboolem ko fi teew rek maa ngi lay ñaan leen Serigne Touba faj sa aaju góor jigéen mag ak ndaw di leen soññ ci daayira bi rek ak toog bu yeeg yëpp rek Serigne Touba moom lu ci waay def yaa ko moom sa bopp te lii moom liggéeyal Serigne Touba rek la kon góorgóorlu leen doole góorgóorlu bu baax a baax lu ngeen defoon ren bu déwénee yàlla ngeen ko mën ci barke Serigne Touba maa ngi nuyu Serigne Fallou Niang ak rakam bu baax waaw di ko ñaanal jàmm gis naa taxawaayam bu baax ci màggal gi ñang baal na ko yokk rek ndax moom defal waajuram lu ne da koy war a fonk gën ko dolli waaye du ko xeeb kon nag ña ngi yor ñu lay gërëm di sant maa ngi sant ko ne yëpp laaji ma dem jiite daayira bi maa ngi koy sant moom itam waa Saloum yi di sant soxna Ami Sow ak waa Casamance yi ci jël sëñ Khadim Samb monsieur njiit sant sëñ Cissé Gaye ñoom soxna dama jàng njëkk Kaffrine ñëpp maa leen di sant mboolem ku ci rek maa leen di sant dama ànd ak ñoom ci liggéey bi nag dama bëggee li ñu am ma am ko Sëñ Tuubaa rek la ñuy wut Sëñ Tuubaa ku ñàkk doo ci am kon nag dama ñàkk ni ñëpp maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëf nekk leen ci jàmm. dama yaakaaroon amatuma sax kàddu yaay sama njiit yaay sama sëriñ yaay sama wasila di nuyu ñëpp ne suñu Alaaji Khadim Niang maa ngi nuyu Alaaji Khadim Niang bu baax ndax mooy suñu kilifa maa ngi sa gannaaw nag Mbàkke maa ngi ren macha allah sant yàlla nu mu meloon daa mel na ren du ko raw te déwén nit incha allah rabbi day gën a jëm kanam incha allah rabbi ndax tànk kanam rek lay jëm lu bokk ci Sëñ Tuubaa moom dem dellu gannaaw mukk te kanam rek waaw di leen gërëm di leen sant. dara manqué wu fi teg nga ma ca kaw fonk ma ci mënoon naa am nga rëddal ma mënoon nga ma rëddal ma yemal fi taal bi rek nga waaye danga maa boole sa bopp def ma comme doomi ndey wax dëgg yàlla ma di la gërëm di la sant di ñaan yàlla yàggal leen fi lool di ñaan yàlla di ñëw di leen fi fekk yéen ñëpp barke yaa Muhammad sa barke baay sa barke maam waaw soxna Yacine Ndiaye maa ngi koy sant moo jiite waa daayira Pakalay sant Maymuna Njaay itam mooy waa kër Nguy Jànqa soxna Ara Njoom jiite waañ wi ñëpp rek maa ngi mënu maa su ma lemee damay joom ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh ñu nekk nuyu mbokk taal bi yëpp di ñaanal suñu Muntaxa Mbàkke yàgg te wér lool ci liggéeyu Seexul Xadim bi di ñaanal suñu wasila Sëriñ Khadim Niang yàlla yàggal ko fi lool taxawaay bi ak mboolem taalib bi fu teew rek ñoo ngi ànd ak yéen ci bis bi di sant Serigne Touba di ko sant la boromam jërë ngeen jëf yàlla ñu ngi sant suñu borom bu baax te kon ñu ngi leen di fàttali rek ñu nuyu si soxna Mbenn Mbacke bintu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke moo doon jotali kàddu yooyu ñi ñaan daal yal na ko yàlla yàggal bu baax di wéral ko te yéen ñi seetaan di gis di màggal si ngeen jëlee si référence moom la koo xam ne mënu naa toog si kilim yi mënoon naa toog si frigo si wantilo yi lépp di def lépp di baax waaye du ko def day toog ñëw fii si waañ bu tàng bi fi lay yëndoog ñen bokk ñen liggéey bi kon loolu soññe la
kon nag ak taalibe bu ne yaakaar naa soo ñëwee toog doy na waar kon liggéey ñàkk ñuqi lay murid di def ñàkk jëriñ loolu sëñ bi santaane bis la boo xam ne nii sëñ bi rek suñuy wax ci sëñ Touba lu mu diglee yaakaar naa bisu màggal Touba bokk na si mu ne daal bis bi saa bu dellu see nañ ko santale yàlla kon dañu bokk santale yàlla bi nag xeebu si dara bu ko dalee ginaar ba gëlëm kon nag macha allah ñu ngi sant bernde jaamu yàlla ñetti yoon la composé màggal Touba ñu ngi sant suñu borom bu baax di ñaanal sant si yàlla na fi yàgg te wér ànd ko njaboot gi ba yàlla na si yàlla def barke si barke sëñ Touba ñu ngi sant bu baax di gërëm jërëjëf macha allah waaw kon soxna Maam Jaara macha allah borom waañ bi ak mbane yi mooy itam jox kàddu mu ngi jógee fii si Koungheul doomu Baye Mourtala Samb den jàmbaar foofu si macha allah kon ñu ngi koy jox mu barkeel moom tam macha allah. maa ngi ziar wax dëgg yàlla wàññi bi moom wax dëgg yàlla taxawaay moom am na ci macha allah màggal gi neex na lool soxna si moom ñu ngi koy ñaanal yal na yàlla may gudd fan gu ànd ak barke toog ñu delluwaat màkk ak jàmm ñu fekkee lépp toog ba wàññ bi nag romb li bàyyam mébétoon ci kër gi ak sama baay Talla Samb ndax waañ bi wax dëgg yàlla dañoo ñëw nag ñu jox ñu jëwriñu waañ bi waaye maa gën a nekk xale ci kër gi waaye ñun ñu sant di leen gërëm wax ji nag moom jot a bëri ndax soxna si bu toogee kàddu gi war a bëri maa ngi jéggule rek ci kàddu gi jërëjëf sant rek Fatou Mbow jugee mbir ki laan ñëw ci waañu sëñ Fallou bi rek waañu soxna benn Mbàkke bi macha allah ba ma ñëwee ba tey dara manqué wul mbégte rek Tidiane xam nga ne sama borom kër Tidiane la ma rëcc ñëw fii waaye xam nga ne chaque année damay rëcc incha allah rabbi chaque année damay rëcc bu paree su ma ñibbee soxna benn daal di defar diggante bi maa ngi sant rek di ñaanal soxna si Mbàkke yàlla yàggal taxawaay bi yàggal ko ko fi gunge ko boole ko njaboot gi ba ca kanam a kanam a kanam yàlla yàggal ko fi lépp lu mu sombi rek mu yeggale ko ci sagom ci barki alxuraan bég kontaan rek dara manqué wul lekk yi mat na naan yi mat na dara manqué wul ñëpp kontaan nañ ñu ngi ñaan ca kaw ca kanam rek yàlla boole ñoog Serigne Touba tey ak ëllëg sunu yaakaar yi tey ak ëllëg waaw jërëjëf Mbacke kontaan nañ man ñibbisi naa bismillah barke borom Touba lii ab soññee la gu jëm ci waajtaayu màggaluk Serigne Touba gi nu dëgmal ak xam nan lan war a nekk biir Touba cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru cey yàlla cey ña ko xam moo rëy dama waaru ku bëgg a defawukaay kër Bamba moo waaru xaadim xamul po te doomam yooyu miinuñu po kon soo bëggee fo soril Tuuba soril Daaru man bala ma mer ñu naa Cheikh Abdou lii du ko man ngir loolu yàgg na fii ñoo réere xëru buur yàlla kum taxawal daf lay abal ci turam xaddiiru xëru ak nasiiru jabaaru seetal ki xëy génne mbal gayndeg njëloor ga mu dem ànd ak kuteem ye di wey jëm penku ngir waaru mu sañ ci njëndi la tey Tuuba gi kenn du la wax ni mel ne gis nga ko war nga waaru sooy waaru seetal Tuuba bak pexeem dooleem ku leen na saxal bañ mujj seet wecc fii kii rek ka doy waaru kuy dàq gaynde ba max nasraan mu génn mu nërmeel doomi soxna mu nangooraa mu zawaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru mu wolli garmiya ñu yalwaan di Bubakaroot ay gelwaar lay taxandoo moo di Muxtaaru xam nga ki man lii bu nee nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru
xam nga ki man lii bu ne nañ bàyyi naan sama kër ak carte ak tama bàyyil mat la day naaru bàyyil sabar bàyyi tux dem yéeg bëloot bu ko def ngir loolu Sakaram bazala